اللهم صل على محمد وآل محمد. الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم كتابه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. صلى الله على المبعوث رحمة للعالمين الذي أرسله الرحمن هداية لمن أراد أن يتبع سبيل الرشد المصطفى محمد صلى الله عليه وآله. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصلى اللهم على خزنة علم النبوة والرسالة أهل بيته وعترته الذين جعلهم الله قدوة وأسوة للعالمين بعد خير البشر، أئمة الهدى وأعلام الورع، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله واتقوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله القائل في كتابه العزيز: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وصلى اللهم على محمد الذي أتممت عليه نعمتك ورضيت له إسلام الدين، وعلى أهل بيته الأئمة الأطهار زمان استمرارية الرسالة وحمت الأمانة عليهم السلام، وهم علي بن أبي طالب وفاطمة والحسن والحسين وعلي ومحمد وجعفر وموسى وعلي ومحمد وعلي والحسن والحجة القائم الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم صل على محمد وآل محمد. وكي بلغنا سنتي سنبرم سبحانه وتعالى من إسم صلي محمد صلى الله عليه وآله أم يقول نجل سوالك كنكو تابلي ونشي قلب ببس للوقتي سلسو قبلي ñaan am na ko waxoon nañ ñaan rôle bi muy joué ci gën a defee nit ci diggante moom boromam, ndax dara gënul rëy yëg ne aji am gi aji xam gi aji man gi moom mooy suñu borom subhanahu wa taala, waaye safaan ba mooy man mooy ki am ki xam ki mën nangul ko ko reconnaître ko ko, moo tax yonent bi ne الدعاء مخ العباد. جدنا نيو يتم تدو وصي يقوم بيدين كان يقول وقت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سلام الله عليه يقول له إمام حسين عليه السلام نواني واني رب نيانا جلد مو بلنيان ندف نمو وردف وعيه بمو يأكمت لخير لمو نيانا وقود يقول دي بين لنيان وردو يفو wala mu jiwal ko nak mu ñaan lenn lo xamne lam ko dencal mo gën lo lu mo tax mu yéne ñaan nak comme suñu borom subhanahu wa ta'ala moy émetteur ko xasse bu émetteur ba paré ci boy réceptionné amna yu boy gawal amna yu boy yéxal mo tax tay ñi ko mëna jël tuuti rek yi nga xamantene da na gawal ñaan da na dimbalé digënté niage wala hijab bi nga xamné mo nekk ci digënté aji ñaan ji ak ki ñu ñaan
da nga xamne man lay participer ci gawal moy shuru wa ada istijabati du'a bok na ci at-tahar hadith bari ñew na ñu nit ki buy ñaan rawati na nak da nga jull lay faral li adam japp mo tax sax ñor bi hadith bi la ñu ñep xamne bu nga xamne kenn bu nek jamono bu nek bu njappal tuñe mu am possibilité def ko la ko def defi bok na ci sax sarahi ak dimbali ak dilal parfum lolou dem bok na ci nga xamne moy minute di ñaan da la ko dimbali bok na ci julli boy jox di julli ba di ñaan nga julli ñaare nak jox ko def ko hadiya yunus bin muhammad sallallahu alayhi wa alihi am nga ko ko di ñaan ci ñaan ci xol ñaan ko mu mën nek itam nak dëgg na ñu bari ko def comme ni ko defé ci jàmm yalla ñu lepp ñu wax bismillahirrahmanirrahim lolu bok na ci likoy jumbal bok na ci itam tagu suñu borom subhanahu wa ta'ala ci toob bi medde ya ghaffar ya rahim ya malik al mulk ya yoyu itam di am solo yoyu li tax bu baax bok na ci li nga xamne mom lañ ci mom mo ci explication moy nit ki jafa bi ñu tuddu tur yoyu di tagu suñu borom subhanahu wa ta'ala day nangu nek suñu borom lolu nga xamne mom la koy wax daraaje yi nga xamne mom la am na au même moment bi mu koy yegati daraaje ay sunu borom subhanahu wa ta'ala diko nangu boba lay nangu de le contraire mom mo nek ci mom mu boba nak kene mu nek équilibre la day am parce que dang koy jox walam mais da ngay xam itam sa wala nga tok fa motax dem bëgg nañu lool ni ki ko def toujours wala mu ñanga alcorane motax dem ñane ñane ko tur yoy nga tur bi magi 19 noy bo ci tudde rek ya jawad ya hadi ya sabur ya rahman ya rahim ya hayy ya qayyum aziz lool yeb di ko tuddu te di xam lan lay lolu di wax pour nga xam ne mom moy ko yow yaay safar ba lolu tudde ci baax way bokk na ci itam li nga xam ne dara di mëna ñaan moy li ñu tudde al iqraru bi zunub nit ki nangu ne mom def na ay bakkar wala mën na def ay bakkar bu mu japp bokk mu ko ni ben nit la bo xamanteni dafa nek ci top nga xamne dara tak ko waye muy nangu ci borom subhanahu wa ta'ala ci different niveau bakkar yi nak bakkar jeuf lu ñu téré bakkar jeuf bayyi lu ñu santali bakkar def du ko ci lo xamanteni xeyna manon ngay du ci lu ko gën do ko bakkar do bëgg ay ñëw waye nit ki dal na nangu ni mo def ko lu bakkar la yalla itam mo meuna jéggé mu ñaan ko suñu borom mo itam dama ñu bëli ñaan bokk na ci itam ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala li nga bëgg nga wax ko xamné mom moy ki nga xamné mom mom asaman ak suuf lepp moko am da ko teewul ko man ñor bu nekk am na bu nekk itam te man nako jox bu nekk jamor bi ko nit ki di def nak day rafet ndort ci suñu borom subhanahu wa ta'ala da rafet ndort waye di ñaan japp né loolu moko am ndax loolu ñi ñoko wara am waye bu man mais ni yalla da ko man ko li tam man lay gattal ko nit waye ki ngay ñaan itam na ko xam lu ko jima xam suñu borom subhanahu wa ta'ala wala nga xam ci bëgg lo xamne dina la dimbali ba nga xam ni koy ñaan ni dal moy suma borom mom mo man lepp mo am lepp jublu ci mom itam et essayer travailler lepp lu nit ki man mu def ko pour que jamono bi muy ñaan xelam ni bu mu ñek ci leneen suñu borom subhanahu wa ta'ala mom la sax di wax nan yalla do nangu ñaan ko xamne borom bam koy ñaan xel mom ci aduna baye li nga xamne mom moy baye suñu borom subhanahu wa ta'ala di ñaan itam ñaan ko xamne jëmëru ku nekk dem ni ku seuss ko xamne dem nga ba amato fo jaar moy ala ak itrar nga xamne day yëm nga xamne yalla rek fi seuss jëmëru ku nekk rek nga xamne li yeggal lool bokkam xamni amul benn issue amul benn genn waye ko suñu borom subhanahu wa ta'ala te li nga bëgg itam même bu dé yalla xam na ko comme ni imam sadiq sallallahu alayhi wa sallam même bu ko yalla xamé li nga bëgg diko ñaan bo bëggé nangam da ngay ñaan tudd lool nga xamni mo ko tudd même bo xamé ni yalla xam na ko ko dafa ngay jëm ñiwal yëram ko jëm ci kanam suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu wa ba xol bi ñu yeggal ko liko man limay ñaan ni dima koy ñaan mo am bu ko neexé mo may mako
buma ko may rutal ma xam ni wala ko ndax man kaw ma ca dara ci loolu nga xam ni mu lay ñaan di joy de travailler nit ci xol bi ak xel ba nga xamanteni dana joy wala sax bu joy bu jiima fexe nu mu mën a def pour que njoy bu joy ci bëti jëm joy ci xolam wala jëm bokk na ci li koy jëmbali bokk na ci itam di ñaan di ñaanaale li ñëpp doomu adama bi buy ñaan na ñaanal boppam mais na ñaanal ñëpp am na ci hadis boo xam ne day wax ni doomu adama bi buy ñaan ñaanal 40 personnes jiital loolu yëkk balaa muy ñaanal boppam bokk na ci sabab yi nga xam ne dana tax ñaan nangu waaye torox bi suñu borom tàllal ay loxo ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala am na sax yeneen hadis yoo xam ne dañu dem bëri boo ñaanee ba pare bu dul julit farata bu dul julit farata boo ñaanee ba pare nga teg say loxo ci sa kaw bopp xëcc ko ba mu ñëw ci sa kanam ba yëg ci sa suufu ba yëg ci sa sikkim bi loolu itam bokk na ci li nga xam ne mooy ñëw mu ñaan waaye bu dee farata nag moom dañ koo sikki ni def ko même bu dee ci xunoon di ñaan itam ñaan foo xam ne kenn nekku fa wala boo ngay ko ñaan ci lu xam ne kenn déggul ko loolu itam bokk na ci ndax day di réew fekkee ne bu nekk bu nit ki di ñaan ñëpp koy dégg loolu baax na waaye nag mën naay tax ba nit ki jamono boobu rek day ñaan pour nit ñi xam ne mën naay ñaan wala ñu composé baax na ay suñu waaye bu fekkee da koy def léegi ci secret day dindi ak réew li ngay ñaan itam na ko ñaan te bul yàkkamti bul wax ne nit ñi togo saxal wala musulmi léegi léegi na ko ñaan mu ñëw léegi déedéet waxoon nañ ko ci suñu ci dañuy bi wees ci wasiyyi imam ali boobu alayhi salaam ne nit ki li muy ñaan na ñaan te gëm ne yàlla may na ko xëy na dafa ko defal fu gën foofa xëy na dafa koo dencal xëy na waaye na ko taawu toujours taawu boo xam ne taawu bu baax bu mu ñàkk yaakaar mu ko itam nag nit ki la muy ñaan bu mu tàyyi ñaan naa ba tàyyi def naa ba tàyyi nangam naa ba tàyyi mais bu mu def loolu de continuer di ñaan mooy loolu itam dafa bokk ci li nga xam ne moo tax yàlla di nangul nit toujours di ñaan rek loo ñaan amoo ko nga continuer ñaan ndax ñaan gi ngay def sax même boo ko amuloon sax jaamu yàlla la waxuma laag bu nga xamee ne loo ko ñaan ne yàlla dina la ko defal fa nga bëggoon moom la ko def wala fa gën ci yow la ko def waaye fokk mu jox la ko bokk na ci itam nit ki jamono bi mu nekkee ci lu xam ne nekkul ci jafe-jafe muy ñaan dana tax ba mu nekkee ci ay problème bu ñaanee yàlla gën ko nangu ndax waaye bu ñaanee rek dafa dafa métti loolu itam mën naa yéexal ak ñaan wala lu mu ñaan koy nangu bokk na ci am fay muy nit ki di takk jaaw bokk na ci jaaw suku jaaw aqiqa wala jaaw fayrus bokk na ci li nga xam ne itam danay dimbali ñaan ñaan nga nangu ndax jafira jaar jaar ko comme ni ko xamee mu nga jógee koo ca àjjana ji ca jógee koo mu ngi nekk wàcc ci fikk ci kaaba gi nekk li ñu tuddee hajarul aswad lu baax a baax la ndax yeneen i détails yu bari bari yu ci nekk am na itam ay mbir yoo xamante ne nag day gàllankoor ñaan ba bu nit ki ñaanee même bu fekkee émission bi am na am na te loolu ci diggante moog suñu borom waaye ki koy réceptionné am na yu mën a jaar ci digganteem yoo xam ne mën naay tax ba ñaanam boobu nangu incha allah wala leen si dellu siwaat ci yeneen i jamono wala borom bi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ne allahumma inna nas'aluka al-ijabata wa al-qabul rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim اللهم انصر الاسلام والمسلمين وارسل الكفر والمنافقين اعداء الدين اللهم من ارادنا بسوء فاعرضه ومن كادنا فكله اللهم دمر اعداء الدين اللهم مزقهم تمزيقا وشتت شملهم واجعل باسهم بينهم وفارق جمعهم اللهم اعلي كلمه الحق وابحر الباطل واجعلنا ممن تلتصم به لدينك ولا تستبدل بنا غيرنا وصل اللهم على محمد وآل محمد ولا تفرق بيننا وبينهم طرفة عين أبدا في الدين والدنيا والآخرة لمحمد وآل بيته الطيبين الطاهرين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون